Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement. toppatoo daara ji waaye bu ñu bëggee topp mbooloo yi ba topp daraja yi dégg nga maam topp addiye yi dañuy gën a tardé rek waaw dañuy gën a tardé rek il faut que ñu bàyyi ci xel waaw nañuy jàng yi xale yi nañu leen wax ñu def yitte ci am xam-xam jàng téere yi waaw maa ngi am ay téere yu nga xam ni defe naa ni ñi ko am ci réew mi barewul te yëpp maa ngi ko jële woon ci kàggu Serigne Cheikh benn bis may waxtaan ak moom ba tudd ko ci benn téere rek mu daal di koy fàttaliku ma dëdd rek mu yebal Baye Omar Samb ne ko demal ni ko téere bi mu doon wax sànq mu abal ma ko ma ni ko boo demee ni ko du ma ko jox parce que maa ko ci ëpp soxla ndax moom fa tabaarakallaahu ci wàllu xam-xam kenn amatul luñ koy jame man nag ci jàng laa toll waaw muy ab tabaqaatul kubra waaw lil imaam Sha'rani téere bu yéeme la amatul sax fenn yaa sey waaw beneen bi ci des yi tamit mooy ñuy liggéey waaw parce que addiye mënul defar doomu soxna nañuy liggéey waaw nañu dem di liggéey am alal ju lew joo xam ni ñaqu jëm moo koy maye moo gën topp ci borom xaalis yi topp ci politiciens yi nga xam ni liñ lay may toroxal lañ ci jublu waaw politicien ku mu may xaalis daf laa bëgg a toroxal parce que bëgg laa indi ci li muy doxal te bu jubul sax nga ànd ceeg moom boo jógee bëgg koo jàppale ci condition yooyu loolu du sotti beneen bi ci des nag mooy mag ñi fi jóge te nekk tey ci biir suuf yàlla jox na leen teraanga yu nga xam ne nii ba mu leen koy jox booba ñii fi nekk ay responsable politique sax juddooguñu waaw te du teraanga alal teraanga xam-xam la woon teraanga jikko la woon bon teraanga tabaarakallahu baatin la woon waaw teraanga xam yàlla la woon ba moo tax tey ñu li leen tudd fu nekk ci àdduna bi te nit du mën a yëkkati sa baaraam duut leen ko ci benn ñaawteef yaa sey nanu bàyyi xel sunu bopp macha allah yal na nu ci yàlla dimbale boo te defal nu ci tawfiq macha allah loolu lu jara bàyyi xel la benn mbokk mu may yónnee benn message bu am solo di ma wax naan am na lu nit ñi di wax man d'accorduma ci ma ni ko lan la mu ni ma dañuy wax naan bu yàlla yabaloon yonent sax nu mu tuddati yonentu xaalis lay doon wala yonentu matériel sinon nit ñi duñu ko topp ma ni mais tuutal yàlla ba foofu kooku shirku lay xaw a niroo sax yaa sayid waaw parce que yàlla di yabal yonent amal lu mu koy yabale lu muy jox xaalis ak di ko jox matériel kooku tuutal yàlla la yaa sayid te ku jàng histoire u Qarun di nga xam ni lii ma la wax loolu moo nekk yaa sayid ah ba ko yàlla teralee di jox ko kunuuz jox ko ay magazine yoo xam ne li ci nekk ci valeur kenn xamul kan la mais ba mu demee ba fàtte yàlla dafa foq jubbam ba mu foqee jubbam nag ña toppoon ci ñoom moom di siboru ñëpp gàddu seeni mbattu di wër di yalwaani naan woy fu ñu jëm woy ka anna allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir lawlaa amanna allahu alayna la xasafa bina way ka annahu la yuflihu alkafirun waaw mu teg ca nag moom alquran ni tilka daarul axiratu najcaluha lilladina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasadan wala aqibatu lilmuttaqin waaw wala aqibatu lilmuttaqin waaw ba tax na rek ñu bàyyi ci xel bon yi ñu jël léegi dajale nit ñi di waaraate lu ne nga dugg ci am na ci ñoo xam ne sax bala kiy wax di daaneel ñu commencé tàccu mais kiy tàccu te daaneel loo sa kàddu loolu tegtal la ci ni dégluwu la waaw loolu tegtal la ci ni dégluwu la ñu bàyyi ci xel bu baax a baax toppatoo daan. Goudomp TV, votre chaîne d'information, de communication et de production. Goudomp TV, la chaîne autrement.